ca Kaffrine benn xale bu am fukki at ak ñaar moo lab ca biir bassin de rétention ya da doon sangu jaaree fa faatu sapeur pompier yi ñoo génn néew bi ay samba boy ñoo song ab station d'essence ca Missirah Wadène gaañ nañu pompiste ba pare yóbbaale 300 000 si sunuy koppar Touba di sàkku ci waa kër professeur Iba Der Thiam ñu soppi li ñu bind ci histoire du Sénégal jëmale ko ci Serigne Touba Adama Gaye léegi mu féex léegi mu génn prison ndax juge bi daal dinay signé léegi ordonnance maanaam kayit gi nga xam ne moo koy tax mu jóge ca prison boobule. Sénégal Guinée suba la match éliminatoire CHAN 2019 ca stade Lat Dior bu Thiès lay amee waa Guinée nag fi mu toll nii tey la ñuy entraîné ca stade ba di ngeen ci am ay leeral ak sunu reporter ak tamit Youssouf Bodian mi nga xamante ne moo fi ñëw leeral li jëm ci wàllu tàggat yaram ci journal bi arobase xibaar yi ñeel xarala yi ak Jo Maron li ci yéene kaay ñu ànd ceeg Alaaji Assane Gueye lii moo gën a fës ci xibaar yi nees kiis ñu faram fàcce ko ci kaddu gi ci xarala gi Assane Biram Diouf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di rafetlu seen ànd ak rajo Futur Média ñu tàmbalee xibaar yi ak jëye bi am ca Missirah waaye du Missirah ba am ca Kaffrine foofu nag ci benn bassin de rétention la ñu fekk ab ndaw bu am lu toll ci fukki at ak ñaar mu lab ca biir ma nga amee ca Kaffrine nekki démb da doon sangu nag far yàlla lab ca biir ndox ma sapeur pompier yi nag ñoo génne néew bi ay leeral ak Omar Ndiaye. ab xale bu toll ci fukki at ak ñaar moo tàbbi ci bassin de rétention bi ñu def ci sortie penku Kaffrine ngir kar ndaxu taw yi wala ngaan dugg ci dëkk bi démb ba léegi ay waajuram nekk ci jaaxle gu mat sëkk di wër boobale xale waaye bi ñu toogee ba tey ci suba de la ay moromam yi àndoon ak xale boobu daal di leen tegtal fa xale bi tàbbi ci bassin boobu Tafa Ndaw di commissaire de police ci AIBD mooy waajuru xale bi xale bu ndaw boo xamante ni amoon nañ ci moom yaakaar parce que ku amoon xel la mais comme yàlla mooy joxe di jël su jëlee ku bokk ci yow da nga koy sant yàlla daal. moom mbir mi ni mu demee mooy démb ci dégg-dégg parce que man Dakar laa nekk fa laay liggéey ci dégg-dégg bi ma ci am tàggoo na kër ga ne mu ngi dem football yi mais au lieu mu dem football yi xëy na mook ay moromam ñoo ànd ñëw dugg fii bi ñëwee fii di sangu il paraît que am na benn booy boo xamante ni moom ku miin fii la mi ngi dëkk côté bi moo d'après booy li doon expliqué moo ko doon wax naan ko kaa ñu dem mal dàq fay affaire demee noonu xam nga rek les trucs d'enfant là après mu topp ko dem ba nag à un moment donné donc mu commencé di noyé wu certainement moom aussi mënu ko dimbale xam naa ne après mu daw bàyyi ko fi donc affaire bi daal noonu la demee quoi. sapeurs-pompiers yi bi 7h jotee ba 9h30 la ñu doog a teg bët xale boobu fekk ne ñàkk na bakkanam ñu daal di ko yóbbu ci morgue hôpital bu Kaffrine ci teewaayu gouverneur ci fàttali ñaari at ci ginnaaw benn xale tamit ñàkkoon na bakkanam ci boobule bassin de rétention bi la yoon teg ci beneen gone gu toll ci fukki at ak ñaar doog a am certificat. Kaffrine Omar Ndiaye RFM. jërëjëf Omar Ndiaye ab accident bu métti bu am ni ki tey ci suba diggante Thiawando ak Koutal ci tali Nioro bi benn ñaari ñu doon nekk ci moto di dawal ñoom la ab oto minicar daal di fël ba mu leen fëlee nag kenn ki ca saasa la faatu keneen ki nag bañ ko doon yóbbu di ko rawale hôpital ca la ñàkkee bakkanam kii di njiitu chauffeur yi transporteur yi nekk foofu le ca Kaolack Pape Ndour di ñaawlu accident yooyu le di woote tamit ñi chauffeur yi ñu ànd ak daal ñu déglu ko ci micro Ibrahima Diamé. waaw accident bi de vraiment accident bu métti la ndax accident bu ci ñaari nit ñàkkee seen bakkan wax dëgg yàlla métti na ba ëpp sax donc fii ci Thiawando la avant ngay àgg pesage bi tout juste après Koutal doo yegg Thiawando benn minicar ku jóge woon boori Wàkku Nguuna moo dajeek ñaari jagarta yoo xam ne dañoo yeboon keesu jën mooy jagarta yooyu di teg keesu jën di dem jaay ci àll bi yàlla def ñoom ñaar ñëpp ñàkk seen bakkan nag en tout cas accident bi moom mu ngi amee côté gauche ci l'accident bi amee su fekkee ne da ngaa jógee Kaolack di dem donc da ngay mën a supposer ne kon minicar bi d'une part moom moo war a fekki comme amagoo ci lu leer a leer mais accident bi moom li muy joxe moom mooy minicar moo fekki jakarta yi parce que jakarta yi seen sens de marche ci l'accident bi amee que accident yi waxuma la accident yi bari waaye mortel yi moo bari te accident sax pour kenn dee léegi sax daanaka moo xaw a jafe ay nombre mooy dee donc il est temps kenn ku ne gën a def ndànk kenn ku ne war a tiit ndax wax dëgg yàlla bakkan bu fekkee ne accident bu amee ay bakkan rek moom lañ ci ñàkk wax dëgg yàlla jël na def ndànk
lañ ko doon wax ci bopp xibaar yi ab cong bu am ca Missirah Wadène ni ki démb la woon ci guddi ay booru 2 heures du matin ay samba boy ñoo dem ci ab station d'essence daal di fay yóbbu lu toll ci 300 000 maanaam juróom benn fukki junni boole ci tamit ñu gaañaale ki nga xam ne moo nekk pompiste ba Tamsir Ndiaye moom pompiste bi ñu gaañ ñu déglu ko ci jokkoom ak Omar Ndiaye. minuit daal lañ tëj ñun minuit zéro lañ tëj suñu pompe dugg si biir tëdd taal van lo bi tëdd di nelaw ay une heure laa dégg coow li ma dégg commencé saaga mooy ma yaakaar sax xëy na borom bii si apprenti ñi xam nga rek ñoom dañoo réew yi ñëw fa di laajte noonu ni may génne fekk jël nañ pompis bi ba yeew ko ba yeew gardien moom yeew na ko ba indi ko si biir ba yeew pompis bi man may génne daje waaye si bunt bi bu dóor ma jaasi bi saaga ma poñe ma na ma booy indi xaalis ma ne ko ban xaalis laa jox mu ne ma seen xaalis bi nga jaay yëpp indi ko mu ne ko ñun jaayuñ dara amuñ dara sax gaayan mu ne ma yaa yara xaalis bi indi xaalis bi ma ne ko walaa yoruma dara mu saaga ma dóor ma dama xaalis bi yaa ko wéree mu ne booy dama lay rey de xanaa nga bëgg commencé ma saaga dóor beneen waa ji ñoom 5 leen sax 5 ma tourné waat xoolaa ko mu dóoraama ne ma lay wax da nga may jaay bandi yow dañ lay rendi sax yow dañ lay rendi ana xaalis bi indi xaalis ma ne ko gaañ yoruma xaalis jàpp ci gaañ bu ma gaañ dóoraama ne ma gaañ yaa may gaañ jàpp ci ay ngir yàlla yaa may gaañ de mu ne ma day daw nañ ko yeew si mi sama mbubb bi ñu yeew sama loxo yi dama nañ dem mu yéene sama beneen poste bi fu may def béy général bi ne mooy bunta mu ne mën a général bi ne ko général bi mu ngi fii mu ne fu mu dëkk ma fen leen ne général bi de mu ngi dëkk fii si kër gi fekk kër gi ñu leen kër pël bi pël fi de laa leen joxoon ne la kër ngeen dëkk ma leen yar mu neen man leen mu ngi nii waaye dama fan kër gii ma ne ko waa kër gii waaye bas ma sant banama rek ma gas ma siif saa gañ saa perte siif rek départ waaye dóor fetal ba muy dóor boobu man daw naa mu dóor ko su ma wet tànk yi ma daw ci kaw télé yooxu saa cóob loolu mooy seede Tamsir Ndiaye di pompiste ca station d'essence bu nekk ca Missirah Wadène te ñu songu ko ba pare gaañ ko yóbbu ay koppar yu takku juge bi daal dinay siife léegi ordonnance maanaam kayit gi nga xam ne mooy tax ñu bàyyi Adama Gaye ay avocat am nag jamono ji ñu ngi ci di régler formalité yi maanaam yi mujj ngir ñu féexal journaliste activiste boobule jamono ji lépp yemb na kon nag Adama Gaye génne na prison léegi wala ñu ngi ci li ci des barewul ci altine ji tamit ci wàllu justice ba léegi benn requête maanaam ñi nga xamante ne ñooy avocat wu Mbaye Touré ak Yaya Bodian dañoo waroon a déposer ni ki tey ab demande ngir ñu feexal seen i client yooyu lee waaye nag kenn ci avocat yi dañoo nekkul ci Ndakaaru ba tax na daal daañ ko déposer ci yeneen jëmmi jamono ca Rebeuss tribunal bu grande instance bu Ndakaaru Mbaye Touré ak Yaya Bodian ma fàttali leen ñoom nag dañ leen condamné juróomi atu kaso gannaaw mbirum caisse d'avance bu ville bu Ndakaaru ñeenti waxtu ci ngoon tegal na fanweeri simili ak juróom-ñeent ca Touba Mbella. ak RFM kumpa jeex na. ñu wax ci wàllu inondation yi fan yi métti lool ni ki démb sa Thiès foofu nag am na ay quartier yu bare yoo xam ne ña nga ca ndox ma askan wi nag jaaxle bëgg tamit ñu jàppale leen ndax canal yi nga xamante ni moo war a yóbbu ndox mi ba léegi fi mu toll nii seen liggéey demewul ni mu war a demee Cheikh Anta Diop. taw bu bari bi wadd biig ci diwaanu Thiès jur nag njàqare ci quartier yu bëri fu mel ni Ngent jaar Medina Fall ba Kawsara Fall daanaka ndox mi daa feesoon dell ci kër yi. salaamaaleykum. nee na. ma ne da ngeen a inondé lii. waaw ba yàqul léegi. ba ñu ci bëri dañoo dëddu seeni kër ñii nag fanaan ci biti. ndox mi moom daa bari ba jaaxal ñu gisoo fee ni mu mel. fee moo ngi fees dell ak ndox. fii moom ndox mi moom fanaanuñ ci néeg. Xaadim métti na lool wax dëgg yàlla moom. démb moom kenn tëddu si lal sonn nañ trop buñ sañoon ñu am kuñ si jàppale lool. soxna sii di Fatou Mboup ñi ngi ko fekk ñuy génne seeni bagages. kër gi ni mu mel ndox bi dugg yàqal ñu lu bare sax waaw yàq sama document yi ak lépp yu ma war a soxla yu bari yëpp dafa tooy tout. fauteuil yi télé yeeg lal yeeg lépp. ñeneen ñu fekk fii ci quartier Ngent it am nañu jafe-jafe lool. lii mi fi soog am
xëy na ndox mi daan jógee Ngent jaar ci pont bi dem ci bassin bi. bassin moo dagg moo waral ndox mi ñëw attaqué ñu te ndox moom xam nga doo ko mën a téye. góor gi Gora Mboup gis ne gëj naa gis ndox mu mel ni wàcc fii ci diwaanu Thiès. sant dëkkandoo yi ak ñëpp rek. waaw te xam ne lii moom lu yàlla dogal la. man depuis 40 ans maa ngi Thiès. mais fii ma tuxu sama kër gi maa ko moom. depuis 12 ans maa ngi fi mais mosuma gis ndox mu mel ni. quartier ci bëri di joxoñ baaraam ab tuuma. canal bi nga xamante ni moom moo jógee Ngent dem ba Kawsara Fall. canal boobu dafa yàqu ba tax na ndox mi bu ñëwee de day dugg ci kër yi. RFM Thiès Cheikh Anta Diop. jërëjëf Cheikh Anta Diop 102.5 mooy fréquence bu RFM foofulee ca Thiès. Touba maa ngi leen ko doon wax ci bopp xibaar yi ñoom nag waa Touba yi jàpp nañ ne daal ni ñu bindee ci mbirum Cheikh Ahmadou Bamba ci histoire générale du Sénégal dafa descendi lu bare ki nga xam ne nag moo yore kàddu xalif général des Mourides moom moo ko xam ne ba mu doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi nee na nag erreur yooyu bëri na te il faut que waa kër Iba Der Thiam ñi nga xam ne ñooy xaatim jaar-jaaru kilifa diine yi ak ñëpp ñi nga xamante ne bind nañu histoire du Sénégal ñu daal di koy xoolaat bu baax a baax Serigne Bass Abdoul Khadre ñu déglu ko ci micro Marema Diop. nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq alxuraan sax dafa wax ne bu ma lay netti la xamoon dama koy teg ci dëgg kon nag bu fekkente ne dañoo wax ne dañuy jàngalewaat histoire réew mi buñ koy def dañoo war a fexe ba teg ko ci ak maandu mooy tax mu am njëriñ ndax li mu war a jur kat mooy nit ñi xam seen démb xam seen histoire waaye nag bu fekkente ne dañoo wax ne dañuy jàngalewaat histoire réew mu jur fitna ci biir réew mi fenn fu ci ne ak daay dafa tàkk loolu amul njëriñ kon loolu war nañ ko xoolaat li nga xam ne nag moo ci fànn yoonu murit ndax man la ca des dama cee maandu ndax ñun ñëpp ñoo bokk luñ doon kenn ku ci nekk am loo gëm sa morom di loo ko sàmm leen kon mënuma dugg ci kii la mu wax ak kii la mu wax waaye li nga xam ne bind nañ ko ci Sëriñ Tuubaa daal njuumte bari na moom loolu moom ka ko bind bu ko may dindiwaat na ko dindi ndax nit doo ko sosal wala nga tuumaat ko te am na ci yu garaaw yu ci ne yoo xam ne bu demee ba nit ñi xam ko sax mën naa indi fi ne ci biir réew mi kon loolu moom nañ ñëpp xam ne yoonu murit rekk notre téere ba li fii defaraat ko ndax histoire boo koy bind danga war a sukkandiku ci ay version yoo xam ne yu bokkut lay doon. kooku mooy Serigne Bass Abdoul Khadre Mbacké di ki yore kàdduk Serigne bu mag boobu la nekk ca Touba di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké nekk xalif général kullu Mouride. transporteurs yi gros porteurs ñoom nag daal nañuy bàyyi seen grève bi ñu nekkaloon fan yi yëpp gaare seen oto na du ñu dem fenn ndax mbirum règlement bu UEMOA boobule tey nag am nañu ndaje ak jëwriñ ji ñu dénk wàllu dem ak dikk bi ba am nañ ci saafara jamono ji ñu ne nag léegi dellu nañu ginnaaw ci loolu nag am na ab kuréel boo xam ne samp nañ ko ngir mu topp li nga xamante ne moom lañ ci waxtaan ba noppi ñu déglu ci Momar Souran di coordonnateur collectif bi ëmb ñi liggéey ci wàllu transport terrestre ci téléphone bi ak Amadou Sabarba. déglu nañ leen li ci tukkee mooy am nañu consensus sur 2 mesures yoo xam ni danañu mettre en place benn comité boo xam ne bi moo koy saytu pour que le 1er novembre affaire bi mën a nekk li ci des nag dañ koy bàyyi ci loxo yàlla ñun levé nañu mesure bi waaye mardi la technicien yi wax ni appareil yi dana pare donc en toute intelligence on a décidé lever mot d'ordre ma gërëm nag ceux qui étaient en arrêt de travail ndax metti na 21 jours liggéeyoo nga taxaw fi nga taxaw dañu la gërëm sant la li bàllu ak it population yi ndax xam nañu ne amoon na impact waaye nag du parce que dañ ko bëggoon mais parce que dañoo mënatul woon a def kon dañ leen di jaajëfal transporteur bu ci bokkoon di ñaan yàlla lii yàlla na fi gëj wax nañ leen nag ne leen ay partenaires la ñoom it nee nañu ubbil nañu suñuy bunt ñun on a décidé ak ñoom de mettre l'intérêt du Sénégal au-dessus de tout. cité Sonatel terminus di ab quartier bu nekk fii ci Ndakaaru quartier privé ñoom nag seen quartier boobule ci lëndëm la ñu dëkk nee ñu nag ni ki démb bi 10 heures ci guddi jotee ba léegi nii jamono ji ñuy wax ak yéen amuñu courant nit ñi nag nekk ci njaaxare ndax gis nañ ne am na ay gàllankoor yu bëri yoo xam ne mu ngi koy andi si seen wàllu nekkin ñu bëgg nag waa Sénélec daal di ci jublu bu baax a baax a baax. ñeenti waxtu ci ngoon tegal na ñeent fukki simili ak juróom ñu ngi lay nuyu bu baax a baax Youssouf Bodian. di la fay Amar Dione. RFM Sport.
xibaar yi waaw Amar ñu doore ko ak handball ak lii di tournoi qualification olympique bi nga xamante ne kon Dakar la war a am li ko dalee le 26 septembre tey nag la ñu samp comité d'organisation bi kii di Seydou Diouf nekk président fédération sénégalaise bu handball moo ko jiite moom kon tey la doon ci ministère des sports jàppale ni kon Sénégal Cameroun Congo ak Angola ñoo war a jongante kon tournoi boobule équipe bi jiitu moom mooy jël benn ticket bu ñu jagleel Afrique ci tekki yooyu la te kon ñu war ko amal fii ci Ndakaaru tournoi qualificatif bi su yeneen xibaar incha allah di ngeen ci dégg président Seydou Diouf ñëw kon ci tolluwaayu organisation bi wàllum football éliminatoire CHAN 2020 match aller bi tey suba si stade Thiès lay doon la jox bu 17h jotee gaynde yu Sénégal dajeek waa Guinée jàppale ni kon Guinée boobule ci kanam tuuti 17h dañu amal seen séance d'entraînement bu mujj ca stade Lat Dior découvrir kon pelouse bi équipe bu Sénégal moom day des ci centre technique Jules François Bocandé fa lay amalee séance am tey ngir mën a kon waajal match bu am solo boobule ñu fàttali ni kon ci CHAN ba weesu waa Guinée ñoom ñoo éliminé woon Sénégal ci kon pàcc bi nga xamante ne ci lañ toll jamono yi. Football ba tey ak match xaritoo bi war a am diggante Sénégal ak Brésil le 10 octobre sélectionneur bu Brésil di Tite tey génnee na liste ñaari fukk ak ñetti joueurs yoo xamante ni na leen convoqué ngir kon jongante yooyu le moom kon ci listam boobule jàppale ni Gabriel Jesus te mu nekk Manchester City mu raté woon regroupement bi weesu ndax suspension yu mu amoon ñëwaat na cadre yi ñu ngi ci ku mel ni Neymar Firmino ak Coutinho Dani Alves moom it convoqué nañ ko jàppale ni kon gardien bu Liverpool di Alisson Becker moom mi nga xamante ni boobu ba léegi am na gaañu bi saison bi dooree bokkul ci liste boobule ginnaaw Sénégal le 10 octobre Brésil dina daje ak Nigéria ci match xarito waa Liverpool ñoom kon ñu ngi waxtaan ak Sadio Mané ndax contrat mu ngi waaj a jeex ngir signé waat beneen contrat boo xamante ne juróomi at su fekkee ne kon déggoo am na diggante ñaari wàllu yi jàppale ni Sadio Mané dina gagné lu toll ci 8 milliards lu teg ci at bu nekk su ko defee mooy doon kon joueur bu gën a cher ci effectif bu équipe bii di Liverpool loolu nag kii di Aliou Goloko nekk suñu naatangoo di ko rafetlu jàpp ni rek Sadio Mané day wone importance bi nga xamante ni ak taxawaayam ci équipe bu Liverpool ñu déglu ko ak Cheikh Tidiane Diagne. xaalis bi Liverpool proposé pour fay ko Sadio Mané ci prolongation contrat bi xaalis bu am fayda la xaalis bu takku la waaye loo xam ne la tamit Sadio mérité na ko ndax su ngeen xoolee jamono ji tey ci footballeur yi gën a xarañ ci championnat Angleterre la bokk ci footballeur yi gën a xarañ ci àdduna bi sax laay wax la bokk te boole ci daaw ñëpp gis nañ taxawaayam ci Liverpool ndax contribution am dafa rëy ci victoire finalu Liverpool ci Ligue des Champions bi te bu loolu weesoo xam ngeen ne aussi équipe yi mag yi bari ñoo ngi bëgg Sadio notamment Real de Madrid ñoo ngi ko bëgg recruter ñu ngi ciy def seen kéemtulaay kattan pour recruter ko donc loolu yoon la après bu ñu jógee ci loolu tamit war réeroowu leen ne Sadio mbirum yàlla peut-être aussi mu ngi ci ndax football bu muy def ci Europe lu mu ci am yëpp mu ngi koy bokk ak ay mbokkam ay xaritam ak réewam te loolu tamit àdduna loolu am solo la ci àdduna Sadio fu mu nekk ni donc loolu mérité na ko te Liverpool tamit envoyé na ko signal wane ne ñoom ñoo yaakaar nañ ko ci saison yi di ñëw ndax Sadio li ñu waxul ci footballeur yi gën a talentueux yi ëpp marge de projection ci àdduna bi ci la bokk. kooku di Aliou Goloko ñu jeexle ak doomu Guinée-Bissau bi di Ansu Fati nekk ca fële Barcelone ca Espagne moom tey nag la am nationalité bu Espagne xam ngeen ni ay parents am kon moom Guinée-Bissau lañ jógee moom fa la juddoo dem ca Guinée-Bissau kon jëm ca Espagne jàppale ni kon moom gars yi dañoo bëgg rek pour mu bokk ci équipe bu Espagne U17 war a jongante mondial bi ci at bi lay doon moom dugg na ci taarixu football bu Europe ndax moom mooy joueur bi gën a jeune bu démarré match Ligue des Champions waaye FC Barcelone dafa mel ni Espagne ni bëgg a yóbbu xale bi ca coupe du monde bi taxaw leen neex ndax na absenté 4 ba 5 semaines yoo xamante ne championnat bi dina wéy kon loolu yeneen négociation lay doon footballeur bu xarañ Ansu Fati 16 ans la am dinañ ko topp bu baax a baax jërëjëf Youssouf Bodian ci xibaar yi arobase xibaar yi xarala yi wala baata ñuy dem ci arobase ñu jokkoo ak maître Seydou Diagne di avocat wu Adama Gaye maître. waaw maa ngi leen di nuyu. ñu ngi lay fay bu baax a baax loo ñu mën a wax ci gàttal rek ci Adama Gaye génn na. waaw léegi mu génn parce que dañuy nekk di def formalité yi
entre si biir prison bi. parce que jox nañ kayit juge d'instruction bi ko tëjoon kaso signé na kayit bi procureur tam nangu woon na bu mu génn. avocat yi ñoo demandé liberté provisoire loolu yoon may nañu ko donc ñu ngi def kayit yi rek pour xam naa day nuyoo ci biir prison bi génn fi quelques minutes maximum 30 minutes 1 heure de temps dina génn incha allah. Très bien merci beaucoup maître Seydou Diagne information baa ngi noonu Adama Gaye daanaka génn prison ay simili kese ci des maître Seydou Diagne moom ngeen doon dégg sànq di avocat wu journaliste activiste boobu nga xam ne ñu ngi ko tegoon loxo gannaaw ba mu yëkkati ay kàddu yu ñu jàpp ne daal dafa ñàkk warmal njiitu réew mi ñu yëg ci arobase xibaar yi xarala yi ànd ceeg Jo Maroon. dalee nag jëm ci arobase bi ñu waxtaanee ci mbirum protection des données personnelles lu toll ci ñaar fukki réew di ci waxtaan daje fii ci Ndakaaru muy fukk ak ñaareelu conférence bi nga xamante ne kuréel gi lëkkale ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi yëngu ci aar nit ñi ak seen données personnelles yi ñoo ko amaloon Koumba Sandiane Faye. ay kilifa ay borom xam-xam ak ñeneen ñi écosystème numérique yi teel lu tollook ñaari fan di waxtaan ci ban yoon la ñu mën a aw ngir kaaraanga gën a mën a am ci internet gi waaye it expérience bi ñu jot a def ngir protection des données à caractère personnel expérience gi ñu jot a am jëmale ci protection jëmale ci naka la ñuy aare li di données à caractère personnel njiitub commission de protection des données personnelles Awa Ndiaye gis ne nit ki ci boppam moom moo war a nekk ci xolu lépp luy jëmal kaaraange jëm ci internet. lii lu mat a toppatoo la lu am solo la ndax ku si nekk si ñun soo demee di uti pièce d'identité nationale wala ngay uti benn papier muy permis muy leneen yaa ngi joxe sa ay données personnelles yooyu ngay joxe lan lañ koy doxalee naka lañ koy collecté naka lañ koy sàmmee naka lañ koy toppatoowee naka lañ koy téye naka lañ koy transféré yenn saa yi ndax yenn saa yi dañu am ay relation coopération ak sañu ay nawle à l'étranger nga xam ne yenn saa yi ñoom ñooy téye sañu ay données kon noonu yëpp naka lañ koy defaree naka lañ koy toppatoowee dafa am solo. ngir ñu gën a mën a aar caytu lépp lu jëm ci numérisation société yi rawatina yi fare ci Afrique Chawki Gades gis ni mooy ñi awle ko ci sàllook li yoon wax waaye it gën a xam ne nit ñi solo si nekk ci données personnelles njiitub kuréel gi ëmb kilifa yi yëngu ci wàllu données personnelles ci réew yi bokk ci francophone gis ne yeneen jéego des koo amal. Qu'on fasse de la numérisation galopante et excessive. lii de numérisation bi nga xam ne mu ngi wéy di am doole dafa loo xam ne tey jilee dañoo war a gën a ñaax ba ñu gën a aar te loolee faw mu am li ci jëm jaarale ko ci ay normes ak ay charte li ñu war a gën a soxal tey mooy fexe ba développer lii di culture boobee jaarale ko nag ci ñaax askan wi ba ñu gën ci yeewu. Sensibilisation des personnes pour qu'ils soient beaucoup plus éveillé. fukk ak ñaareelu conférence dajale kilifa yi nekk ci réew francophone te yëngu ci wàllu données personnelles mu doonoon ab ëtt ngir ñu wax ak askan wi kilifa yi gox-goxaan yi secteur privé bi waaye it ñëpp ñi nga xamante ni lii di fësal données personnelles daf leen a yitteel. benn plateforme bu ñu taxawal fi ci Sénégal ngir fexe rek aar gune yi nga xamante ne dañuy faral di fësal seen photo bu fekkee ne dañ leen di sàkku wala sax ñu tegg fitna ci seen kaw plateforme boobu bëgg nag ñu ñaax askan wi ngir ñu bàyyi xel bu baax a baax ngir ñu gën a yokk kaaraange gune yooyu ci internet Ramatoulaye Ndaw Diouf waxtaan ak Amadou Sabar Ba. plateforme boobu dañ ci lëkkaloo ak kuréel bu nga xam ne mu ngi tudd The Internet Watch Foundation ñoom ñu nga nekk ca Londres ñoom dañu nekk benn organisation bu nga xam ne li leen tax a jóg mooy dimbale xale yi nga xam ne dañ leen sàkku wala def leen naka sa dul noonu ba pare daal di koy def ci internet bi léegi nag ñoom seen liggéey mooy dañuy jël image yooyu ak vidéo yooyu nga xam ne dañ ko def ci xale yi daal di koy jël daal di koy dindi ba nga xam ne image yooyu dootul mën a nekk gàllankoor pour xale yi. ki jiite cellule d'appui à la protection de l'enfance mooy ganu RFM week-end suba lay am ci samedi bi. internet tàmbale nag di pousse bu baax a baax kër taskatu xibaar yi nga xamante ne dañ doon bind ci ay kayit loolu nag mën nañ ko nemmeeku fële ca Canada gannaaw téeméeri at ak ñaar fukk ak ñeent bi mu am journal bi nga xamante ne mooy Le Soleil fële ca réewum Canada moom nag ay jafe-jafe la jànkonteel jamono ji li ko waral mooy ay publicité yoo xam ne dañu wàññeeku li tax loolu nag mooy li ñuy wax GAFAM maanaam Google Apple Facebook Amazon ak Microsoft ñu bari
dañ leen taamu ngir dafa yóbbu seen publicité loolu tax nag journal Le Soleil fële ca Québec fi ba ñaari weer bu fekkee ne defuñu dara dina tëj. directeur bu numérique ci Soleil foofu ca Québec Gilles Carignan waxtaan ak Mamadou Aïcha Ndiaye. Que les annonceurs arrivent dans le numérique, il y a plusieurs. bi annonceurs yi ñëwee am na ñu ci tànn waaye li ëpp ci ñoom Google la ñu tànn wala Amazon Facebook Apple wala sax Microsoft moo tax koppar googu yépp dañuy rëcc loolu war na tax ñu yeesalaat suñuy doxalin dem ci numérique bi parce que jamono ji ñuy lire suñu papier yi bareetuñu te jafe-jafe la ci ñun. à produire l'information de qualité. arobase fii la yem ci mixage bi Marie Justine Diogo ñoo ngi leen di gërëm ci déglu bi.